A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minas syaitonir rajim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallam wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmiddin. Mbokk yi assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, rawante ne ñi nga xam ne ñooy topp liggéey bi góor ak jigéen, ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen sant ak gërëm. ñu fas yéene ñëw liggéeyal as-Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj, ngeen àndi ceeg daayira Tasawudu Sixaar bu sanc Ndiba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na yéex ni dana jublu ne annaka naka yow waajibun aji war la alayka ci yow antam tasila nga topp maa la nga xam ne amaraka digal na la ko bii ci moom rabbuka sa boroom min xaddil basari ci damm ab gis, maanaam ci téye say bët li anna fii la xadiis yi ngir naka nekk na ci xadiis anna rasulallahi naka yonentu yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam qaala waxoon na inna rajula naka waaja la yansuru dana xool an nasrata xool ba yanqalu dana yàqoo bihaa ca moom xal buhoo xolam ba kama yanqalu niki yàqoo al addimu der ba, maanaam ab der fit di baaxi ci sibit mooy dénd ab der defar ko ba mu baax def ca neb mbaa lu mel ni goudron la yantafion du jëriñooti bihi ci moom abadan mukk. waxaale waxoon na assaahiru woykat ba wa innaka naka yow in arsalta ndiyam booyal nga wala ndem yabal nga tarfaka sab gis raa idan muy aji wëndeelu mbaa muy aji wëri li qalbika ñeel sa xol atahabatka kon sonnal la almanasiru xoolukaaya, maanaam daal yeñuy xool yow man ci ab bis ndax raayta gis nga allasi loo xam ne laa kullahu déet léppam anta yow xaadirun ngay aji attan alay ci moom. soo jàngee laa kullahu danga koy jàppee istihaal mu tax koo nasab, boo defee nag laa kulluhoo di léppam lay gën a yomb muy mubtada wala anta te déet yow saa birun ngay aji muñ xan ba dihi waris lennam mu ne jékki-jékki sànni say bër rek ñàkk teggiin la. ba tax yàlla ne woon yonent bi waxal ñi wax ne gëm nañu na leen nañuy téye seeni bët. dafa wax wa qul lil mu'miniin yaquddu min absaarihim, waxaat wa qul lil mu'minaat yaxdudna min absaarihin. way gëm ñu góor ñi na leen nañu téye seeni bët, way gëm ñu jigéen ñi na leen nañu téye seeni bët. moo tax nag ba mu agsee ca wëy ya lool rek la ca wax mooy del moytu dox di gestu te amul dara lu tax ngay gestu. say bët dee ko téye bu baax a baax ndax sunu boroom kat wax na yonent bi ne ko digalal ñi gëm moo xam góor lañu moo xam jigéen lañu na leen nañuy téye seeni bët. mu ne kon nag toppal ndigal loolu bu baax a baax ndax addis ba nee na nit mën naa xool benn xool rek xolam doxee ci yàqu-yaxeet ni nga xamee ne ab der mën nañ koy dénd di ca def nenn ba goudron yooyu mu far yàqu benn yoon. ba tey nit mën naa xool benn xool bu aay rek xolam doxee ci yàqu du si jëriñooti mukk lam ne woon ñëw na ci hadis ba inna rajula hadis ba ngoog noonu la ñëwee ci saraa bi. mu ne itam woykat ba nee na woon soo dee sànni say bët rek fu la nee xool doo ko téye mukk mën naa am dee say bët tegu ci loo xam ne danga see jëlee ab coono, ndax mën ngaa yëgati say bët di xool rek yam ci loo xam ne wóor na la ne lii waree su koo xool, waaye nag da nga ca am bànneex boo xam ne itam doo mën a teggi say bët. sa bakkan ak seytaane daal la cay gañe nga wëy rek di xool, te dañu ne bu say bët tegoo ci loo warta xool nga daal di teggi xool boobee kenn du la ca bindal bàkkaar, waaye nag bu say bët tegoo ci loo xam ne waroo koo xool te daloo teggi say bët xanaa wëy di xool ñu daal lay bindal loola bàkkaar. dañuy wax ne itam bët mooy jiwu bëgg, loo gisul rek xamoon nu mel mën nga koo bañ a bëgg, waaye say bët mën naa tegu ci loo xam ne danga ko bëgg mbëggeel goo xam ne doo ca moomati sa bopp. te it bu fekkee man laa jaar fenn ba jot ca mbaa na nga cay jotee lu araam lay doon, loola mën nga caa jëlee ñàkk texe
ñàkk texe gu sar tàmbalee àdduna woy alaaxira moo tax daal kon daal yaar yi moom muy bët ak làmmañ téye leen bu baax dana tax a mucc bàyyi leen itam ñàkk leen sàmm fu ñu jëm rekk baax na mën naa yóbbee nit ak yàqu goo xam ne ak defaru du ca toppaat wa innaka in asalta jooju mooy lam junjoon ca wëya naan waxaala xidman saahirun wa innaka ji moo nekk noonu muy yaari bayit yooyu waxaala waxoon na aqalu kaneen lay sa sujaaxo déet jàmbaar ja allësi mooy ka nga xam ne yéen mii dana aar fawaarisoo ay gawaram yow mattixaani ca bisub dëbbante mooy jamante isa mal xarbu ndiyam xare ba tastaxeelu dana tàkk laakin na man waaye ka nga xam ne xadda damm na tarfan ab gis aw sana wala mu lem maanaam téye xaddaman aw ndëggu xanil maxaasi walis xeeti mooy yàlla yi fasaaka kookee alfaarisu mooy gawar ba albëtalu bay aji jàmbaare keneen nee na woon jàmbaar dëgg dee mooy ki nga xamee ne fexe na ba téye ay bëtam bañ caa xool lu yàlla aaye téye ay tànkam bañ caa dox lu yàlla gërëmut mbooleem cëram yépp mu fexe ba sàmm leen bañ caa mooy yàlla kooku dee mooy jàmbaar waaye bokkut ak jàmbaar gi nga xam ne moom lañ xam ci aada te mooy gawar bi ànd ak gàngooram ñu dem ca xeex ba mu xeex ba wër ay àndaaleem mu mucc ñam àndal mucc ndax ak jàmbaareem rekk kooku dee jàmbaar la ci aada mooy jàmbaar la ci liñ xamee jàmbaar rekk noonu waaye ca dëgg-dëgg nag jàmbaar daal mooy ku fexe ba sàmm ay cëram bañ caa jege ak mooy yàlla wala tukasir bul bëril xaysu kunta foo man di nekk àllango fa wëddanka ak ree ma taxar rukin ànd ak yëngatu wallaxwa ak neen mooy caaxaan wal iditiraaba ak baj-baji wa tataawula ak yu xamtiku ilaa tatalluhen jëm ci yër ala xafiyin ci aji nëbbu musjalan lu man di doon fa innahu naka loolu badaa feeñ na xalaamata taysi ngir mu muy màndargam tóoy waqifatal aqali ak woyofu xel tóoy googu nag mook woyof xel benn lañ liman ñeel ka nga xam ne taxaw wadaa taamu na ko sëriñ bi dafa jàlli ci wëyi ne foo man di nekk na nga moytu nekk di po mu bëri mbaa ngay ree ju bëri mbaa ngay yëngatu ak bëril caaxaan di baj-baji di yuqamtiku bëgg yër loo xam ne sax dañ ko doon làq bëgguñu nga gis ko mu ne loolu lépp ñàkk teggiin la te xel mu gàtt rek moo koy waral wakku nekkal saakinal jasad di aji dal aw yaram la dal majlisi fa jotaay ba wala sim te nga toqoo asumta noppi bi ihradin àndakuk dëdd tu fadd boobu def na la jëriñ was bir te nga muñ xala sabbi ca ŋàññi wax wala tu jib te bul tontu ahadan kenn wakku nekkal kama xaala ni ki waxee al addibu aja xam ja wala xadd waxi kooka daa tàmbalee ci wala xadd danga ko gis léegi ci saraa bi is ngir atasaabu bu ŋàññante ga maa takaasu bi ànd ak fenlante ga min aqbahil xisaali mu ngi bokk ci ngën jaa boni jukka ya katta daaru bi ni ki dóorante wa kasra tut dënki ak ni ki bari ree tu miitu day rey alxal ba xol ba fa qalilan na nga néewal addënka ree tur di kon nga gërëmloo arab ba buur ba mu ne daal foo man di toog na nga def tekk téye say cër téye saw làmmañ bu la kenn waxee sax lum la warta wax bul jékki di fa yoxanteeg moom ni ki mu lay xas nga di ko xas téye sa làmmañ rek am na lu waaju am xam-xam waxoon mu tàmbalee wala xadd daañu ko nettali léegi ci biir saraa bi defal noonu rek ndax jékki di xastante kenn mbaa di feelante kenn mbaa jékki di dóoranteeka def yu mel noonu daal moom dafa bokk ci jukko yi gën a ñaaw sori ay teggiin lool ba tax na bu la ci kenn mën a yóbbaale mu ne nag ree ju bari moom dee ko moytu loo man te xol mooy nit ku xolam dee rek aw na ci yoonu texee di bu ko yàlla dabaatalul ci yërmandeem rek du texee kon boo bëggee am ngërëmul yàlla sa boroom dil néewal say ree wasalaamu ala man ittabaal hudaa jërë ngeen jëf